dama am ñaari laaj sëñ Islam bala ma lay jox kàddu ak sëñ Niang benn bi mooy benn bi sax du la junjul dama yaakaar ni livre bi li nga bind téere bi nga bind yaakaar naa ne yow mii la parce que dama la xamee yaakaar naa ne genre autobiographie dafa mel naka yow sa bopp ngay nettali xam nga nag ma wax loolu la wala da nga koy kii de façon générale dama lay tooñ rek beneen bi moom mooy mbind mi daanaka bu ñuy lire livre bi sax daanu xam logique bi daanu xam fan ngeen jëm seen mbind mi daanu jëli li ngeen bëgg a bind xëy na aussi li tonton Daara wax tamit loolu aussi am na si da ngeen di bind beneen façon bindin boo xam ne que bu ngeen duggee ci livre bi da ngeen si gis leneen du ngeen nga xam ne bokkul ak li ngeen xaar mais dama xalaat ni comme professeur daf ñu ne ko léegi école yi ñu ngi commencé dugal làkki réew mi xale yi dañu war a jàng ci làkki réew mi doon na baax pour man ñu mën a harmoniser ba nga xamee ni bind mi yëpp day nekk benn ba nga xamee ni livre yi nga xam dafa am solo nga xamee ni contenu bi li nekk si biir dafa am solo tellement que du mag ñi ñun rek benn cercle fermé ñoo ko war a jël déglu ko dañ ko war a jàngale dugal ko si biir école yi nit ñi jàng ko dégg ko xam ko ñu commencé ko xale yi par exemple bu ñu ne ba nga xam ne dañuy soxla ay littérature ay texte xale yi sukkandiku si dara loo xamee ni foofu loolu dana ne non seulement wax baati wolof yi mais aussi xam jikko yi ak lan mooy jikko yi nit ku baax dëgg te loolu si livre yi nañu ko mën a jël muy nga dem si làkk yeneen français ak yeneen bu mënti doon littérature dafa am solo si jàngale léegi nag su fekkee ne yow da nga ñëw bindee nii langue éducation nationale dañuy ñëw parce que ñoom bu ñuy bind jël livre yi dañuy jël li nga xamee ne lu officiel la ñu ne léegi décret bi lu officiel mooy dañu war a topp décret bi lu mu wax dëgg la sax décret bi am na ay problème am na ay yoo xam ne mën nañu ko discuter mais li ñuy wax naan bind code rek la code kenn mënul bind lépp li làkk bi di wax bind code rek la dañu siy déggoo rek ñu mën a wax ni lii la ñuy binde ñu déggoo si après ñu mujj léegi livre bi dafa am na solo boo xamee ni bu ko waa ministère gisee dañ naan livre bi de comme que binduñu ko bu baax parce que liiruñu ko dañ naan duñu ko jël te loolu man je trouve que loolu dafa xaw a dafa dommage vraiment dafay nekk loo xam ñàkk ci ñun parce que dafa am solo xale yi mënoon nañu ko jëriñoo yow da nga ni de xëy na man dama ko bindee ni koy ñee binde ba nga xamee ni yow sa livre bi dugg si éducation nationale ba nga xamee dafay nekk loo xam ne pertement lay nekk pour man si ñun si mbirum xale yi xëy na daanaka sax xëy na am nañu ko mën a jëriñoo boo demee si yenn service daañu ko jël daañu ko di daañu si gis mais ñooñu li ñu mën a waxtaanandoo ak école yi ba nga xamee ne xale yi daan ko mën a xam loolu moo tax je trouve un peu dommage moo tax ma ne woon tey nañu dajaloo ñu essayé waxtaan si affaire mbind mi dëgg la mbind mi am na problème waaye moo doon xëy na ku nekk nag si liberté ak ni ngay binde bu la neexee ni ma nii laa mën a binde mais doon na ma neex ñu bokk ni ñuy binde ba nga xamee ni ñëpp si àndandoo bu fekkee am na ay problème ñu toog waxtaane ko ni problème bi lii ak lii ñu toog si jéem si trouver ay solution ba nga xam ne ñëpp ñoo niroo ni ñuy binde comme tubaab mu mel ak anglais ak yeneen làkk yi mu bañ a am kii nii lay binde kii nii lay binde ñu mën a harmoniser bindandoo benn bind comme ça ñu mën si dégg ndaxte boo gisee dëgg la man comprendre naa suñu bu baax a baax parce que yow da ngay teqale ak nga par exemple da ngay bu fekkee ak bi dafa dugg si biir baat bi da ngay jël nga def benn accent circonflexe benn affaire laa comprendre mooy A yi ni koy accentuer parce que gis naa da ngay toujours accent grave A yi bu fekkee ne ñun dañuy wax ne bu fekkee A bi dafa nekk si diggante di accent grave bi ñuy def bu fekkee dafa nekk si diggante ñaari consonne géminé dañuy def accent grave ak yooyu bu fekkee yow psychologie boobu dama gis yow yenn saa yi comprendre ma loolu tax kooku moom question si A bi ni koy bind yeneen yi comprendre naa boo jëlee par exemple page 106 si bind si livre bi xam nga yaa ngi ni man nag d'abord man bi yaa ngi accent grave xam nga bu ko dina nga def ko noonu man nag ma yàkkamti bay waaxoo ko daw di weesaloog nit ñi mel ni ku narul lay xaar yàlla léegi yow waaxoo boobu xam nga yaa ngi jël danga waaxu ak moo bi waaxu ak léegi nga jël kër bi def si accent circonflexe léegi yow dafa mel ne waaxu ak boobu da nga ko teqale da nga jël A ba nga boole ko sa O ba parce que waaxu ak U ak O boobu ñoo boole nekk waaxoo loolu da nga mel nii ay grand ñi bu njëkk def dëkk comprendre nañu loolu comprendre nañu ñaari baat yi mais dañu taqale parce que li bokk si baat bi moo bari ba nga xamee ni mënuñu teqale baat bi foofu dafay indi jiwoon bi loolu moo tax ñu jël ak bi boole ko sa waaxu bi waaxu wa U bu bokk ak A moo la jox O guddal O ba loolu moo tax ñu boole yëpp yow na nga ñëw teqale def benn accent circonflexe dëgg la daañu xam ne ak bi la mais dafa mel da nga teqale ak ba dafa mel da nga jël A ba boole ko sa waaxu ba sa verbe ba jël ko ba sotti kii ko fa loolu nag genre yooyu laa bëggoon daal nga boo jàngee linguistique di nga xam di nga comprendre mais koo xam ne jàngu affaire u linguistique yooyu day am problème loolu laa bëggoon nga expliqué nga expliqué waa ñu tuuti ak accent bi d'abord ak teqali ba nga teqale baat yi
ak loo xalaat si genre livre yi nga xam ne ko war a dugal si vraiment si parce que ñun man li ñu soxal mooy xale yi parce que ñun bi ñuy liggéey dañu war a liggéey pour pas léegi nii mais pour génération 25 ans 30 ans loolu la ñu war a liggéey pour xale yi nga xam ne dañu leen di defar éducation nationale ñu jox leen texte yoo xam ne dafay am solo ba nga xamee ni junñu leen def leen sunu tradition ak sunu éducation boo xam ne ñun loolu la ñu bëgg si ñoom ba nga xam ne xale yi bu ñu nekkee mag loolu la ñuy màggaale loolu la ñuy def te loolu mënuñu ko am tant que amuñu ay contenu yoo xamee ni bind mi si lay def waaw loolu laa bëggoon ñaari question laa bëggoon nga leeral ma si ma lay sant bu baax a baax. delluwaat xam naa dama ciy jukki tuuti ci laaj yi walla wax ji li ci des dama koy bàyyee ak jawriñ moom dina ko tontu mooy laaj yu xam-xame yi laaj yu xam-xame yi nga xam ne dafay dugg ci lëgg-lëgg maanaam mbindin bi ak yooyu laaj yooyu moom defe naa dina ko tontu jël na ci ay am na fu mu ko tor dina ci tontu li may bëgg a wax rek mooy sant ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu ak li ñu wax yëpp sant naa leen ku ci nekk dégg naa la nag maanaam jarul may jaar tur bu ma leen santee sant naa ñi nga xam ne jëluñu kàddu yi itam sëñ Cissé wax nga dëgg waaye njàng mi bi ma ñëwee fii duma maçon de fa la yem maçon gi fa la yem foofee fa la yem damaa wër ndax waxtaan wi buñ ko doon def ci tubaab it boo sàggantu danaa ko def buñ ko doon def ci anglais it ci lay rawe danaa ko def ak yéen waaw ndax dégg naa ñaari sama jawriñ nit def naa moom jàngale na sax anglais ca réew ya kon loola daf noo dimbale looloo nu dimbale kee du Lamine Lo moom lay nuru kay waaw kay kenn ngee ci moom moo waroon a wax ji du fi mu jóge ak fa mu teere la Papa Niang mii ba nuy xamante booba gérant station Total la woon matoon na yàgg na lool waaw xam naa ci fanweeri at ëpp na ko xanaa waaw kay waaw léegi lii xew mooy lii yow du man nga wax damaa defe ni maam Thierno tontul na ma laaj bi lii yow du man njëkkoon naa cee jaar sax mooy lii yow du man xam le ni la ñu ma tegoon la ñu ma teg tey jii bu ma koy teggi nañu ma ko tege woon du ma leen ko teg maanaam ci téere bi dafa wane ni ab yàq buñ la ko yàkkalee moo xam ndekk ba nu mu mënti demee booy delloo yàq ba ci ceddo da ngay raxas ndab la ba mu set ngay yàkkal leen ko delloo ko yaa xam nun la ko yàkkale loolooy lii yow du man yàq bi danaa ko delloo nag kenn mun teetee ma delloo yàq bi waaye danaa raxas ndab li ba mu set waaw nun dañuy raxas selendi yelendi lenqali boo ca loolu nekkee loolu yëpp danañ ko def door a delloo ndax ci waat ci ndax téere bi ba ma koy bind dégg wolof laa njëkk a bëgg door a bind téere bi ab ceddo danoo jàpp ni muy pël muy séeréer loolu tontuwaale la pël bi doon wax pël di séeréer ak lu mu mënti doon ak loo ci bëgg a def te dellu ci ceddo la ngay njëkk a def mooy làkk wa nga xam ni moom mooy yabal mbatit ma nga dégg ko nga dégg làkk wi lu ci am solo la mënoo wax ci yëf yi te dégguloo làkk wi du mën a sotti mu ngi mel ni kuy jàngale loo xam ne li jàngoo ko loolu mooy mbir mi te tontuwaale ci loolu it dafa am ñetti wolof xawum naa ne am na ci lépp nag ndax bu doon ci anglais da ngay wax slang ak yeneen yëf yi bu doon English and so ever leneen li ci des bu doon ci français it da ngay wax xam naa ni argot ngeen koy wax ak yeneen yi waaye ci wolof itam dafa am ñetti làkk mooy wolofu fit moo xam ni da ngay jàng tubaab wala nga jàng arab ba xam mooy looy jàng waaye ay xam-xam nga cee am boroom xam-xam ngay doon doo nekk como
boroom xam-xam ngay doon bu ñëpp xam mu wëral la ni wéral nga sab xam-xam nga bëgg a jël xam-xam ba sotti ko ci wolof te déggoo wolof kon xam wolofu fit la mooy wolofu fit te moo fi am bari fi daana am na ni xam-xam ñiy wax am nañu xam-xam waaye xam-xamu wolof lañu amul loolooy wolofu fit ba ca topp mooy wolofu mbedd foo dem am na fa faaw nu def ko maanaam yii nuy bind mbedd mi taxul dingat mbedd mi taxul ndax xam nañ ni wolofu mbedd faw mu am foo mënti dem la nekk ca mbedd ma loolu mooy dëkk ba waaye dafa am wolof yi ngeen xam ne yéen ñii fii ngi ci jàng bu mag bi wolof yi fi war a am muy wolof dëgg fi war a am ndax fii la luñukat yi nekk fii la waroom xam-xam yi ci wolof nekk waaye làkk wu mënti doon bu doon ci séeréer itam làkk wa nga xam ne ña nga xam ne ñoo ci am xam-xam dëgg-dëgg fii la ñu nekk ndax fii nag mooy ifan fii lu fi génn ci biti ñéppay jàpp ne lii lu wér la ci lu amul sax xel yaar ndi seet ak daka lu ñu toog yooyu lu ñu tunoon ko ba noppi loolooy wolof kon ñetti wolof yooyu am ci am na fépp am na ci lépp boo demee ci arab it daf cee am boo demee ci français am na ci boo ci amee ci nangam am na ci loolu nag moo nu joo nun ci binde nii kii dina ci ñëw moo nu joo ci mbindin wii li ci topp mooy jikkooy ceddo sëñ Mamour sëñ Daawur jikko wax nga dëgg jikko boo duggee ci téere bi dana limal jikko yi lu ci nekk boo demee ci xët bu ñuy wax naka lañ koy waxeeti ca ñaar fukk ak ñeent ca la tàmbalee wax jikkoy ceddo dana lim jikko yëpp bu ci nekk ca jikko ju ci nekk lu muy def ci nit ci waxtaan la koy waxee nag da ngay ku ca taxaw da nga gis ni day cay wax ju ñaar fukk ak juróom ak ñeent xëtu ñaar fukk ak ñeent boo ci duggee dana wax lépp yi ceddo li muy tàmbalee waaw kay doxandee ma ñëw nas soof ba wutal nu aw xas wu ñaawa ñaaw baras sunu xeet wirus ci batas buñ xoolee feneen ni las tax mu indi yëfam di fas ba tax kenn xamul ni ab ceddo jikkoom a tax muy banku bay nuru sax ngor ga tax mu fuur di bax muñ tax du wax ba max ruus ba suulu tax du sax waaye ku ni ceddo war ni xam ni jikko ju rafet kenn weddiwul ne ceddo daa baaxoon lool démb te jikkoom rafetoon lool daawul dunde lu dul ngor yemoon ca la ko yàlla jox gore woon fonkoon kóllëre te daa sàmm ab diggante yii la ceddo doon làmboo man da koy wéyal nag da koy wéyal ba ci xëtu ñaar fukk ak juróom-ñaar jarul ñu di koy jàng fii waaye loolu mooy màndarga ci lu jëkk ci xam li ceddo daan làmboo ak lu mu daan def waaye téere bi yépp moom wax ji ay jikkoom la wax aw dundim la ak defina ak yeneenam la demoon na ci maandu woon jàmbure woon wóoroon nite woon ceddo daawul añaan da daan xam yoon ak aw doxiin ak aw doxalin ak aw teggin ak teraanga ak yena deme yu bari yoo xam ni noonu la demee donc kon noonu la yëf yi daan demee ci jikko yi nga xam ni moom la daan wax bindin wi te wax nga dëgg bokkuñu fii téere bi téereb ceddo la téereb ceddo la dafa nekkul ci doxalinu kenn lank lañu def ci loolu naan kuy bind nii ngay bindee kuy wax nii ngay waxee kuy nangam nii laa ko bindee te am naa téere ni ñëpp te ay xam-xama ci nekk ni ñëpp
te teguma ko ci mbindinu kenn ku ma wax ni nii la ñuy bindeb téere ak lii ngay am ak lii nga ciy dugal ak nii kuy bind day def nii kuy nangam lank laa def. aw bindin la woo xam ne bii dama xëy bind saab téere xam-xam nekk ci ku ko ngi mu mën la woon ab ceddo laa fii ci réew mi laa dëkk te nii laay damay bokk ci léegi damaa bëgg a bokk ci ñuy wax ni nii la ñuy binde waaye bokkatuma ci ñuy wax ñu nuy wax nii la ñuy binde loolu moo fi am loolu mooy am bañ naa ko ba way yi ma ciy way ay baxrooku maxrooku saxru sama yoon nekku ci waaw da ngay wax baxru bii fii lay mujjeeg fii lay teere way wu nekk nga ci façon ci anam gu ne juróom benn way a ngi ci anam gu ne te way wu ci nekk am na lu muy junj am lu muy wax ci biir téere bi lay wax ci biir waxtaan wi lay dugg tey am fu muy tëdde ak fu muy tàllale ca feneen bu ci nekk am na yoo xam ni sax ñett lay doon du nekk ñaar li ko nit ñi di wax am na yoo xam ne da ngay wax ba teer rek yem ca te lu mën a nekk la ak lu nekk la te lii dindi na weddi na liñ doon wax weddi naa li ñu wax weddi naa ko ci ceddo weddi naa ko ndax ci téere bi bind nañ ko ci bindin woo xam ne wii mën naa nekk aw yoon woo xam ne wii kenn du la gàttin fii ngay tàmbalee fii ngay teeg li nga xam ne loola la lakk wi laaj loolu la mbatit mii nga xam ne moom lañ yor laaj moom lañ ko defee ku bëgg na jël ku bëggul kuy jàng yëf yi da nga ko koy jànge waaye doo jël yëfi keneen jànge ko sunu yëf ngay jànge sunu yëf ngay jànge yëfi keneen waaye doo jël yëfi keneen jànge ko sunu yëf beddi naa loolu kon loolu lit ci téere bii wane na ko ci kon loolu lu mat a xam la jërëjëf ci loolu yow kenn du waxe yow la ñuy wax yow la ñuy wax baatu wolof bi yow la du yow amul ci wolof maa ko dindi amul ci wolof yow amul ci wolof yow moo am yow bi sax bu gàtt la du yow yow la yow looloo tax ñu koy jaawale ak wu oo mu naan yow ndax bi dafa gàtt muy wax yow yéen fii yéen ay natt wax ji natt kàddu ngeen di def bu ngeen demee natt leen ko da ngeen gis ni noonu la demee dëgg noonu la demee mbaa jàmm ngeen am arab dafa ñëw wax nu ni booy nuyu nit da nga koy ñaanal jàmm yàlla na nekk ci yow xamul doo ñaanal koo xam ne kii mën naa am sax moo la gën a wu demin laaj ko mbaa jàmm nga am nga koy wax mbaa jàmm nga yendoo mbaa jàmm nga fanaane ana waa kër ga mbaa na ngeen def mbaa kenn wëppul téere bii boo ko jàngee da nga diggante ñaar ñoo xam ne ñii ca tàmbali bi am nuyoo bu neex mu ngi ci faal maana waa kër ga mbaa kenn wëppul ñépp nga fa ana moo ne mu nga lay laaj de doora tontu laaj bi doora laa laajub laaj da koy laaj day laaj bu neex a neex njàng damaa xamul fu muy toll ndax ci xët yu njëkk yi ngay njëkk ubbi ci téere bi waaw gaat nga waaw da nga ci gaat nga ngoog du laaj képp da nga ciy gaat nga jàmm bu ko yéene ko ci jàmm moom mu yéene ab yéene lay doon loolu la pap kon olof bu demee bay ñibbi ne la jàmm ak jàmm nga xam ni foofa kaye la mu njëkke woon te xamul yow loolu ngay mujjee ñaan jàmm ak jàmm njooro wal jàmm waaw njooro na wal jàmm waaw kay amin noo ko bokk nu xam ni noonu la yëf yi di demee kon laaj ba noonu laa ci xam jàngalekat daaf mu ngi doon wax ci caada nun gisuñu ni caada la tudd danoo gis ni caada mbatit la tudd caada bañ koy fent xëj na danoo xamul woon mbatit waaye buñ xamoon mbatit xëj na duñ wax caada bu fekkee ni culture lañ ci jublu mbatit la tudd loolu nag wax na dëgg
fii culture moom nun ñëpp a ko bokk kenn mënu fee wax pël te waxoo wolof kenn moo fee wax séeréer te waxoo wolof loolu moo nun ca kippaangoog wolof loolu du sunu sabab ci wolof la ñuy liggéeyee wolof la ñu bëgg a yokk it ndax ay wolof lañu waaye lu nekk nga ci nun ndax wolof ci boppam moo nu wax ni sant dëkkul fenn moo nu waxal suñu bopp itam ci sunu mbetit ni ci jikkoy ceddo teraanga lan am looloo tax mu demee nii kon looloo tax nun sax waxi weneen waaso sax du sunu wax nun du nu ci bokk maanaam waxi weneen waaso sax du sunu wax ndax bokkunu ci loolu jooju wax maanaam buñ ko tëjee karaj kon tëj noonu la ca tepp mooy autobiographie waaw ku bind rek defe naa ci àdduna sa bopp feeñ ca li ma jàngagum ciy bind de noonu laa ci gis ñi ma jàngagul ci ay bind waaw ku wax feeñ waaw ku wax feeñ loolu foofu laa bëggoon a wax di fi jëm di loolu sëñ Mamour mii yàgg naa dégg may wax lu ko wax feeñ yàgg naa dégg su baat boobu ci man ko wax feeñ waaw képp kuy bind rek sa dund feeñ ca mbind ma loolu laa gisagum ci ñiy bind loolu wax nga ci dëgg waaw mbirum bindin mi nag moom dama koy bàyyee loolu bokkul itam ci lu ñuy def ca fa may liggéeye maanaam nun baati tubaab duñu ko tekki nun dañ koy firi duñu ko tekki dañ koy firi soo waxee ci tubaab li nga wax nu wax ko ci wolof waaye duñu firi baat boo indi ñu firi ko ndax loolu li tax nu di koy bañ buñ ko day mel ni suñu làkk wi ci tubaab lañ koy natte bu tubaab jeexee nun nu jeexal déedéet demewul noonu loo wax nag ci tubaab nun mën nañ koo wax ci wolof suñ ko xamul baat bi itam ñu liyaar ko ci wolof ba nga dégg ko foofu lañ toll ci waa kam autobiographie mooy kii wax ci moom waaw kii wax ci moom wax ci sa bopp ab géwél la daan waaw ba muy bañ wax ci sa bopp waaw ku way sa bopp doo juum loolu la wolof wax waaw ok kon ma xam naa des na lu bari loo xam ne lii lu ma bëggoon a leeral ci téere bi ak ci wax yeeg ci wax ji bu ko defee ma bàyyi kii ci bind mi moom mu wax ko téere bi nag moom téereb ceddo la waaw téereb ceddo la buy layal ceddo ci mbon gi nga xam ni moom lañ ko jiiñ dañ koo jiiñ ak mbon te kat ki ko jiiñ ak mbon wax nañ ko ci téere bi bu nu seetoo ni mbiram nun mbir yi ni mu nu seete nun bu nu ko seete woon noonu moo nu yées fuuf waaye lii moom du nun mbir mee loolu moo tax nu bañ koo seet waaye bu nu ko seetoon ci nim nu seetee waaye ñu tegoon ko lim nu teg kon fii mu nekk nii wax jii dootu nekk ay wax waaye nun dañ koo bañ danoo rek bëgg a setti sunu bopp setal sunu bopp waxal sunu bopp ni kat ci nun ni nun kat nii la nu mel yéen nag seet leen ba xam nun baax nanu wala baaxun nun kat nii la nu mel waaye ñoom dañuy lànk saa su nekk saa suñu bëggee wax ci nun sunu bopp ni nii la nu mel ñoom dañ naan no waaye léegi kon nag lii waaw kooku yow la bàyyi ma rek ma wax ni ma mel man jërë ngeen jëf.